wasalli ya fata wal tusallima halallasi kafaytani man salama qablu bijahihi wa quttalil aman walishiwaya yantahi dayqu saman wajhal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. mbokk jullit yi te di mbokk gox yu fasantikoo yi delsiwaat nañ ci kàttanu yàlla di leen nuyu kenn ku nekk ci yéen turam ak santam di leen ñaanal tawfiq sunu borom di ñaan sunu kàddu fekk leen yéen ñëpp ci jàmm di ñaan yàlla nangul nu sunu mboolem naafili nangul nu sunu mboolem koor gi bi jaahi ngëneelu weer koor. bu ko defee ñu delsiwaat ci xasida gii di Taysirul Asir fi salaati wa taslimi alal basiri wa nasir mu doon xasida goo xam ne gu yéeme la foo ko natt rek ci xeeti ngëneel ak i keemaane weesu na ko. moo tax murit bu ne war na koo taxoo di ko jàng bis bu ne nag xasida yi nag bis bu ne rek dafa am bis bu mu jagoo ñi di ko jàng yu demee ni Taysirul Asir Mafatihul Bichri bis yëpp baax nañ waaye lu demee ni ëltina moo ci gën a baax. lu demee ni Jaalibatu Maraqib bis yëpp baax na waaye lu demee ni ajjuma moo ci gën a baax. noonu ko koy toppee xasida gu ne rek dafa am bis bu mu gën a màcc jëm ci. bu ko defee kon dem fu ñu mujjoon a dalee mooy wasalli ya fatahu wal tusallima ala lasi kafaytani man sallama mu doonoon bind bu am solo buñ dalewoon wal ali wa sahbi wa bil isra'i habliya kawni bisra kulli ra'i. yow sun borom maa ngi lay ñaan nga may ma nekk di mbégte képp kuy gis ci lu dul benn wëndeelu dem fenn wala ak rëng-rëngi wala ak tumranke waaye fii ma nekk maa ngi lay ñaan nga tabe ma fi may ma fi ay bernde waaye maa ngi lay ñaan nga may ma nekk wërsëg di aji wom ma toog man ba ki rek may tabbi aljana. kon xéwal ak sëñ Tuubaa alhamdulilah rabbil alamina du doon loo xam ne fii ci àdduna rek lay yem waaye yowmal xiyaam itam rek fa tabarakallah la ko waaji waxoon rek benn koo xam ne bokk ci tariixa bi mu gis ay murit ñoo xam ne dañuy noos di lekk rek tabarakallah mu ne leen yéen la alquran di wax ne wa yawma yuxraju lasina kafaru ala naar asabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzawna azabal huni. bu yowmal xiyaam yi alxuraan dafa am ñu may wax ne yowmal xiyaam bu yàlla da leen di wax ne yéen de li teey li yëpp maanaam jëfandikoo ngeen ci àdduna maanaam li ngeen amoon yëpp jëfandikoo ngeen ci àdduna fii ma amu leen fi dara safara rek. léegi nag bi leen ko ñu waxee wax ji jaaxal leen loolu ñu ñëw ci sëñ Tuubaa xamal leen na leen sama xewal gii de du yem fii waaye fii la ba yowmal xiyaam fam nu na awa am sik bi xayri saabin xewal la goo xam ne du dog mukk te képp koo xam ne topp na bu yemal xiyama kenn du luy saw. kon loolu mat daa bàyyi xel mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma nekk wërsëg di aji woo ma toog man ba keroog may tabbi aljana waaye nag may borom ak kóllite ak borom ak may waaye maa ngi lay ñaan nga bindal ma ay payoor yu yaatu waaye nag yu sell ci mbir mu mën a doon rek maa ngi lay ñaan nga fegal ma ci ak béccingal. maa ngi lay ñaan nga dolli xewal yow yàlla mi tudd fataawu hubbikat bi maa ngi lay ñaan nga dolli mucc la ci yonent bi nga xam ne kafayte nii fegal nga ma man ka nga xam ne salama tooñ na xablu ci lu jiitu yaa ma ko fegal. kon mu mel ni iblis laxnatullahi alayhi lay wax foofu wala tubaab yi nga xam ne ñoo ko doon jéem a yóbbu ci géej gi man nay jublu ci ñoom man salama waaye danga laa ku leen wax ne ala la si yàlla nekk yonent bi nga xam ne kafayte nii fegal na ma yow yàlla man ka nga xam ne salama tooñal na ma xablu ci lu jiitu tooñal na ma waaye nga fegal ma ko bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu doonul iblis rek di mbokkam iblis ndax ñi doon yóbbu sëñ bi yëpp li taxoon ñu yóbbu sëñ bi rek mooy seytaane mbiram seytaane moo toqoon seen nopp yi moo taxoon ñu doon yóbbu sëñ bi. kon bu nekkul iblis rek mën naa doon ay mbokkam moo tax mu ne yaa ma fegal yow suñu borom tabaraka taala man ka nga xam ne salama tooñ na xablu ci lu jiitu nga ma ko fegal waaye nag bi jaay ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne waxutta maa ngi lay ñaan nga womat lii jox ma al amaan sécurité. gis nga xasida gi bala ngay xam ne xasida ak sécurité la fu ne xoolal maanaam bind buñ jël koy ba ne da nga fi gis baatu amaan doo jël ñetti bind yi te doo gis baatu amaan. gis nga démb sax jàngoon nañ baatu amaan defe naa ne saa amaanin wa ilaa xayril jinaani saa amaanin wa ilaa noonu naka noonu bind yu bëri defe naa ne dajlante naa ci amaan baatab sécurité. loolu la muy tegte rek mooy xasida gi mooy doon xasida goo xam ne xasida gu yéeme la gu mucc ayib la xasida loo xam ne xasida ak kaaraange la lépp la koo xas am ñàkk ko dara. mu ne yaa ki nga xam ne yaa ma fegal ka nga xam ne tooñ na ma xablu ci lu jiitu waaye nag bi jaay si daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye wa xutta maa ngi lay ñaan nga wommat yow yàlla li jox ma al amaan sécurité nga xam ne ku ko am rek
mbindeef bi gis nga boo xasee am man rek donte amul xéewal sax day am jàmm. waaye loo am xéewal te amoo sécurité na la wóor na la ci loru rek ak toroxtaange rek ci ngay dëkk. kon baatu al amnu dafa doon baat boo xam ne ku xas am rek ñàkkoo dara. ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun loolu suñu borom wax mu ne gaay yooyu ñoom ñooy ñi nga xam ne dañoo am amnu ñoom ñooy ñi jub ñi dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo am amnu. waaye mu ne wa yantahi dana jublu li si waaye jëm ci ku dul man dayqu samaan xat-xatuk jamono xat-xataayuk jamono léeg-léeg dafay xat lool ci mbindeef bi. léeg-léeg nit ki dana nekk ci xaal boo xam ne dana nekk dund ci jamono fekk faatu sax moo koy gënal. léeg-léeg ay naqar yoo xam ne dafay bee ko ci nit ñi wala naqar yoo xam ne dafay nekk ci biir xolam wala xeeti ñàkk yooyu yëpp naqaru jamono tisaay jamono la nga xam ne ñàkk nattu la woo xam ne suñu borom a koy teg ku ko soob te doo ko mën a teggi mënoo ko teggi yàllaa koy tegee. bu dee am itam dana ñëw nekk xat-xatu jamono loolu yëpp yàllaa koy teg nit ki. waaye Sëñ Tuubaa bala ngay xam na nga leen ko xoon ci njëlbeen rek lépp lum ñaan boromam da koy sàmmwante nga xam ne bu ñëwee lenn luy jafe-jafe ak coono yiw yëpp danañ ñëw te jafe-jafe du ci am la ma waxoon rek kasir xuyóori bi laa ki dayi yiw yi daal nañ bëri rek ci benn dog bu mu dog mukk te coono bu mu ci am benn jafe-jafe noonu rek lay ñaane moom Sëñ Tuubaa. moo tax ma ne wayante yi dana jublu li si waaye jëm ci ku dul man dayqu samaan xat-xataayu jamono la muy xat-xat kooku moom ci keneen lay xat waaye man sëriñ bi jamono dafay fiix ci man dafay xaaf ci man te damay ràngoo xéwali ba keroog may tabi aljana. kon nag topp Sëñ Tuubaa lu wóor la ndax yàlla da ko nangul Sëñ Tuubaa dafa am ijaaba te képp koo topp itam da ngay am ijaaba. kon nag loolu mat naa bàyyi xel ñi di ko jàngataale ci biir xasida ak Taysiru Asir fi salaatu wa taslima alal basir wa nasir. mu ne yonent bi salaay salaam wa huwa moom al munibu mooy ku bëri lu muy dellu ci yàlla. léegi nag benn bayit mu indi ci juróom benn turu yonent bi salaay salaam juróom benn tur yoo xam ne ci turu yonent bi la doon tur yoo xam ne turu yéeme la. tur yoo xam ne man nga ne lii gën a màgg ci turu yonent bi salaay salaam ci la bokk. Sëñ Tuubaa di ko faral di taggee lu bari ci ay xasida. Sëñ Tuubaa nee na waxuma moom yonent bi almuni bu mooy ku bëri lu mu daan dellu ci yàlla. yàlla moo diglu ñiy tuub di dellu ci moom. wa anaaboo ilallahi lahumul busra wa anaaboo ilallahi lahumul busra na ko noonu wa aniiboo ila rabbikum wa aslimoo lahu. xam ne wax na ko ci alquran barab bu ne da leen tuub waaye bu ngeen tuubee dee leen dellu ci seen borom. lépp lu ngeen def ci xeeti fakkatal wala def ci maa tey lu mu mën a doon rek na ngeen gaaw bu ngeen tuubee ba noppi rek dellu leen ci yàlla bu ngeen ko defee rek yàlla jéggi leen. ak lu mu mën a doon rek ak lu mu yéeme léegi-léegi day ñëw sax moom alquran ne màmmu leen dem wuti payor ak yàlla. demee ne fafiroo ilallah inni lakum minhu nasiru bin màmmu leen jëm ci yàlla màmmu leen jëm ci yàlla léegi-léegi mu ne màmmu leen wuti payor ak yàlla kon payor yàlla rek moo jar màmm wuti.